yàlla sant naa la bi ma mayee opportunité ma génnee li nekk ci sama xol xam naa ni yaa ngi may xool yow yaa Rakib jaarale ko ci inspiration sans transpiration si nga dugalee ci sama imagination lu dul machination moo tax ma ni waxuma dañ may waxloo xamuma dañ maa xamal gisuma dañ maa won te sax nag kan moo xam kan moo am kan moo mën kan moo gis ku am amul ku mën amul ku xam amul ku yàlla dimbali rek moo am ndam du fii du ñii ndam mooy yawmal xiyaam ñu dajeek laam ak miim ndam du fii ndam du ñii ndam mooy yawmal xiyaam ñu dajeek laam ak miim yàlla yaa ma séddee aar moo tax ma fas yéene si bay sama waar ndax xam naa ni tôt ou tard dinaa si jaar kon lu waral may xaar macha allah kaar xam naa li may xaar moo tax ma takku fas yéene yëkkati sama kàddu musique nekkul ci sama xol je tiens à le préciser jumtuwaay dong laa ko jàppee bu dee esprit la dinaa ko maîtriser su dee énergie la dinaa ko dompter lépp ngir def ko outil ngir mën a utiliser pour partager avec vous des utilités sama xalima laay xeexee moo tax saa su nekk ma koy gën di jege sama mbëggeel lay fësal sama cofeel lay dëggal sopp bi ma ko sopp topp bi ma koy topp moo ma jaral ma fàtte sama bopp bu gisee li yàlla imposé si kun nga xam ne mooy lépp du juum waaye ñun nit ñi yàlla daf ñoo imposé yenn yi programmé ko si ñun proposé ñu yenn yi organiser ko ngir ñun di xaar nag ku jéem ngir jëm si ngëm lii nag la ñëpp war a xam waykat yi nañ ko way te wàññi di jey lii mooy dëgg kon na ko ñëpp dëgg sama xalima si dara jey baayu Fatima lu ma si jublu daf koy jëlbu loolu nag doo ko am lu dul nga jébbalu te takkook jës bu mooy tax nga bokk ci isbu yi di jëfal laahi mii ba tàbbi si leeru miimi ya militaire ilaahi ya nekk arifuna borom fula buy liggéeyal yàlla te di ko représenté fu ne kuy way ku nekk nag di taalif si alif bëgg nga nit ñi déglu la moo tax ñun lu nekk ñu dugg si yenn saa yi dañuy tëgg nënd parfois di fëgg dënn waaye nag jubluwuñ si lenn lu dul dugg si kër yi jaar ci cër yi kër yi ba saxal leer ci xol yi loo jàppee kàddu dafa mel ni kuddu jumtuwaay la rek waaye nag li nekk si ginnaaw kàddu moo jar a gëstu araf yi si ndigal lañuy dox moo tax yàlla jëlee seen source fi gën arab yi seen mbubb lañuy sol moo tax yàlla wàccee ci seen xeet ki gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu yàlla la àndaale moo tax li ëpp solo ci mission am mooy xibaar bi muy wasaare